Fadel ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tey ñu daal lay fekk fii ci palais justice bu Dakar ñi nga xam ni nag moom lañ fi tee muy suñu concert boobu di Mbodia Mbaye dama lay bàyyi nga nuyu ba pare. waaw maa ngi lay fay di nuyu waa Univers Info yëpp di nuyu suma xarit suma doomu ndey Gallo taalibe Serigne Saliou di kon lokkal ci 17 avril bi nga xam nag képp kuy taalibe Serigne Saliou am na lu mu lay fàttali di ñëw ci question maa ngi lay déglu. gis nañu li nga xam ne moo di arrestation wu Mbodia Mbaye nekk concert aussi ñuy liggéey ndax ñoo bokk milieu bi. en tant que nga bokk ak moom milieu bi yan kàddu nga ci mën a wax. waaw di wax naxtu rek ñu ngi koy masaw di ñaan yàlla jeexal ko te yàlla génn ko kenn yéenewul ko mais kenn ku nekk ni si jàngee rek xam ni réew mi dafa changé lu nit di wax na ko xam lu nit di def na ko xam et puis ñu yaral suñu bopp xam li ñuy wax xam li ñuy parce que ku xool actuellement ni réew mi doxee looy wax di nga ko xam et puis même bu soo fekkee convoqué wun sax war ngaa mën a xam li ngay wax yar say kàddu defaraat say kàddu parce que àdduna nanu xam ni vie bi du continuer te danoo am njaboot te internet lu fa dugg du génn fa lay des kon loo ciy wax na nga ko xam ñu rafetaat kàddu yi yaraat suñu bopp xam ni réew mi changé na réew nag bu changé soo bëggee am jàmm da ngay ànd ak ci doxalin bi nga xam ne moom la réew mi di doxee d'accord naa ci réew mi ni muy doxee de sérieusement nan yaraat suñu bopp kenn ku ne li ngay wax nga xam ko aussi am na solo trop. ku nekk nga waxaat ko tonton Fadel nekk na ci milieu bi tey macha allah kàddu yu rafet lañ ko xamee des fois dafay nekk ci yar bi wala manque de formation. non non yar bi laa koy jàppee parce que nit li ma naan kenn du namp meew kala diwtiir kenn ku nekk li ne ci yow rek boobu ngay génnee nan xam ni liggéey bii ñuy liggéey benn temps bu gàtt la rek parce que tey yaa ngi ko ciy liggéey soo feebaree dootoo ko liggéey soo mënatul dootoo ko liggéey kon temps bi la yàlla jox nga mën ko cee liggéey na nga xam li ngay wax xam liggéey communication dafa am solo gis nga journaliste moo daanaka mooy troisième puissance mën na taal dëkk kon loo ci wax na nga ko xam même bu fekkee sax arrestation amu ci war nga rus a génn yenn kàddu yi di ko génne di ko teg ci nit ñi di ko dégg internet lu fa dugg dootul génn man de diir ba ma nekkee ci presse ba léegi maa ngi ciy sant yàlla macha allah du sama njàmbaarte nag mais yaakaar naa ni waxaguma lu ñu di dari gémmiñam lu may wax dinaa ko xam lu may wax dinaa ko sitaat du sama njàmbaar nag dimbalu yàlla la du ma ko bàkkoo mais nit ñi nanu xam ne àdduna du benn fan te nit lu fa xas a dugg ci internet du génn kon nanu yaraat suñu bopp xam li ñuy wax xam li ñuy def ndax àdduna parce que li ci doy waar mooy que tey soo waxee benn bêtise mu dugg internet fii ba 100 ans du génn mais loolu nag war na tax nga xam li ngay wax li nga waxoon daaw ak li nga waxoon daaw jëg ba tey mi ngi fa kon boo xoolee ci li nga waxoon daaw li nga waxoon daaw jëg mi ngi fa ba tey kon leneen looy waxaat na nga koo xam man de maa ngi lancé un appel ci képp kuy téye micro mbaa kuy wax ñu lay déglu looy wax na nga ko xam bi jiit nag mooy nanu yaraat suñu bopp xam li ñuy wax xam li ñuy doxale parce que àdduna jeexul te nag ak changement bi ma gis ci réew mi nii lu am solo la war naa tax nit ñi gën a defaraat seen toogaay parce que fii boo fi duggee ba génn li nga xam ne fii papa kenn moom ko yaay kenn moom ko dëgg moo fiy dox nanu yaraat suñu bopp te lu ñu wax ñu xam ko te rafetal kàddu yi mooy li am solo. ci loolu bëri na commentaire yi ñuy wax ni que dañoo war a dem defaat formation journaliste yi dañoo war a defaat formation ñu nekk ci média yi ak di bégle dañoo war a defaat formation ndax en pleine émission bi da ngay gis koo xam day défule bay wax yenn kàddu yi di saaga. waaw muy lu am solo loo xam ne loo gis dafa laaj formation àdduna lépp da nga koy préparer tey su fekkee da ngaa nekk xale sax da ngay jàng primaire di jàng di yéeg ba am bac extra loolu moo la wane ko lépp formation la nit lu mu jàngul du ko tari te même ci kaw formation bi tam war nga yaraat sa bopp ba am loo xam ne say culture say culture may na la ko soo xam sa culture mayu la ko il faut que yar gi boo jiitu même boo amee formation bi tam te amoo éducation amul njëriñ éducation dafa bokk ci doomu aadama à bas âge kon loolu lu am solo la ci formation mais nañ ci boole yar ak teggin te lu nit di wax na ko xam te it di lancer un appel ci képp koo taalal micro muy wax ay bêtises nga coupé ko man am naa fula bu tal sama micro kenn du ci wax ay bêtises man sama micro foo commencé ay def dama naa la non man dama koy wax su ma la jubee nga et puis ñu bàyyi di laaj am na ñoo xam ne waruñu leen a laaj am ñoo xam ne dañ leen a war a fay pour ñu noppi am ñoo war a xam dañ leen a fay pour ñu wax am ñoo xam tey di ngay génne xaalis fay leen pour ñu noppi parce que bu ñu waxee wax luy taal dëkk man de sama micro Dakar Buzz nit tuuti wax luy taal dëkk man Fadel du ma ko ci wax am naa fulla bu toll noonu koo mën a doon soo commencé wax waxi d'abord damay la non parce que nekkatul yow man la nit ñi du seetaanu la ma la ni seetaan te am na loo xam ne boo koy tàllalee micro mu wax ay bêtises kooku wax ko yow yaa ko wax ndax yaa ko tàllal micro bi ñun am nañ ci base de responsabilité bu mag nañu xool ñu ni tàllal micro yi xool ñu ni laaj am ñoo xam dañ leen war a fay pour nu wax mais am ñoo xam dañ leen war a fay pour nu noppi bu ko jaree de suñu frère boobu nga xam ne moo di tamit Tange Tandian gis nañ ko tamit yoon teg ko loxo ban jàngat nga ci am
waaw moo lay wan ni réew mi changé na rek lu nit di def na ko xam mi ngi ci loxol yoon ni ngi koy ñaanal yàlla génne ko ñi ngi ñaan yàlla génne ko foofu ndax yéenewuñ ko te baax la ñu xam ci moom ak jàmbaar comme mi ngi ci loxol yoon duñ ci sori dañuy bàyyi yoon def liggéey xam naa ni lépp luñ ci xam yoon mënu ko nga xam. tey lan nga sekk ak moom tey kenn ci bëgg ñu mën a wax ci bu Sénégal yi xam. bon xaw ma ak moom seqaluñu dara nag parce que am na ay relation lu dul morom ma tànn ma ne ko fa mën a fadal ma ne ko tànn loolu la ñu seq duñu demlante duñu dikkalante amuñu ay relation jàmm la ñu seq nag parce que métier boo ci nekkee mën nga am ak nit ki jàmm te du ngeen am ay relation mais jàmm la ñu seq ma xam ko ci muy liggéey mu xam moo ci may liggéey mais bu dul loolu amuñu ay relation yorul sama numéro yoruma numéro am duñu déggante amuñu benn relation mais jàmm daal seq nañ ko maa ngi koy ñaanal foofu mu nekk yàlla sottal ko te yàlla génne ko foofu ndax foofu yéenewuñ fa kenn ak képp ku fa nekk rek yàlla génne ko mais nañu xam ni réew mi changé na. convocation yi mel ni tulleeg maan la tamit. c'est tout à fait d'accord na. da nga ci d'accord. si. lu tax. parce que réew mooy doxee noonu dañ na jubal jubanti soo ko fekkee ba tàmbali ko amul kii ko soit képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi rek tey dàquma loolu sa kaw jubal jubanti rombul kenn jombul kenn kon nanu xam ni loolu réew mi daa changé bu njëkk dana daan tooñ sànk la léegi nag loolu jeex na fi léegi dëgg moo fi dox dëgg googu nag ñi ngi ñaan yàlla saxal ko te yàlla continuer ko mais ku ne ci daal na nga xam ne li nga nekk na nga ko teg ci dëgg ndax dëgg rek mooy wóor. duñ la fi retenir da nga am yeneen soxla yu war a dox lan ngay wax gars yi rek encore une fois message yi. di wax ni daal nit ñi nanu yaraat suñu bopp lu ñuy xam nañ ko wax lu ñuy bind nañ ko xam parce que dëkk bi doy na waar goo xam ne lépp loo bind dinañ la wóone la bi nga koy bind yan heure yan preuve nga am lépp loo wax dinañ la fan nga ko jëlee te nag lépp loo wax te wóoru la ëllëg bu la waxee ne foo ko jëlee woon ngay sikki sàkk fii de papa kenn moomu ko de man fii dama ko ragal bu fi duggee sax damay bëgg daa daw génn mais ñi fi nekk yàlla génne leen fi te nu xam ne daal adduna changé na adduna nag bu changé da ngay topp ci ni réew mooy doxee nga doxee noonu ndax fii papa kenn moomu ko de boo fi duggee dëgg moo fiy dox yàlla def jàmm. palais de justice nag ñu ngi fii comme ni ma ko waxee saa su ne wéyal li nga xam ne moo di actewu Mbodia Mbaye nag nekk nit koo xam ne ñu ngi doon liggéey ci média bi ngeen gën koo xam fële ca 2STV bi waaye à travers internet bi yéen a ngi doon gis ay ITV yi nga xam ne ñu ngi ko doon mëne ay différents sites ngir daal koy amal ab jàngale ci noonu nag lañ ko tegee loxo mu taxawoon lundi passé ci lundi boobu nag ci la ñu xamal ni que ni dañ ko renvoyé ba tey mercredi 16 avril ci arrestation boobu nag di continuer ñu leen koy toppal ci biir Univers Info TV ci le 13 boobu nag ci lañ dugg ci biir saytuwaat boobu def information gën leen koo toppal ci la ñu xamal ne que ni moom Mbodia nag day taxawaat le 30 incha allahu rabbi fii ci palais de justice bu Dakar ñu ngi koy ñaanal sunu borom suturaal ko ba mu delluwaat ci njabootam waaye tamit ñu ngi koy ñaanal mu daal di retrouver yi nga xam ni moom la nekkoon muy liggéeyam boobu nga xam ni da doon jàngale waaye tamit gën a saytuwaat ci rek li nga xam ni moom la koy doxalee comme ni may waxee saa su ne ci sa liggéey ci la ay ndogal mën a dal kon lii yéene wuñ ko wax dëgg fa neex yàlla ñu ngi koy mastawu baax a baax di mastawu famem di ko ñaanal suñu borom yàlla na ko delloo wàcc ci ay activité am ngir mu daal koy mën a mënewaat bu baax a baax comme ni mu koy defee saa su ne kon ni ma koy waxee Univers Info TV dañ fi nekk ak askan wi indi ay leeral indi ay information yoo xam ne dañ koy saytu bu baax a baax mën ko partager ak yéen comme ni ma koy waxee saa su ne aimer liker partager ngir ngeen ma jot information à temps réel fii ci biir Univers Info TV comme ni ma koy waxee saa su ne avec Univers Info TV s'informer devient notre priorité di leen jox ay information yu leer te fiable mooy suñu mbégte di ko def ci réew mi ak bitim réew ak suñu différents ndaw yi nga xam moom lañ ci àndal di waxaat encore une fois merci beaucoup à Amath l'infatigable je le dis tout le temps source de motivation la ci biir Univers Info TV man moom rek lay topp Amath rek lay topp kon portez-vous bien.